Albourakh Events présente mbokki Sénégal le 12 janvier ci arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux le bordelais de Villeneuve-Saint-Georges le troisième tigre de Fass moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko le fou de Grand Yoff xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. waaye mbokk yi Albourakh du yem foofu de ci bés boobu Diène Diouf Kaïré dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla. Talfa gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbam Xuux. Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor. Armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibou Afia bu Médina. Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou. Papa Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2. Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. mbokk yi loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. pour yéen ñi nekk ci diaspora bi 13,99€ dong ngeen ko mën a jëndee. waa Sénégal 5000 francs CFA. kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events. ayca jërëjëf mbokk yi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jëno yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation ñu ngi leen di kontaane waaye di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lalu hôpital di leen ñaanal gudd fan ak wér la également tamit ñi nga xamante ne caabi da leen féetee ginnaaw ñoo ngi leen di ñaanal li nga xamante ne mooy liberté ba ñu mën a génn woy li nga xamante ne mooy seen activité waaye mbokk yi tamit di ñaanal ñi nga xamante ni mooy woy doowlu yi ñoo ngi leen di ñaanal fuñ jëm yàlla na leen gënal fuñ jugee waaye di nuyu tamit ki nga xamante ni mooy Modou Waar borom Waar Couture suma xarit bi maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar nit ku mun liggéeyam la maa ngi koy jaajëfal waaye tey mbokk yi ma toog un très grand champion toog ak phénomène te kenn koo xamante ni xam naa ne namm ngeen ko ci li nga xamante ne mooy site bi muy Bou Siteu dama koy bàyyi mu nuyoo génn bu ko defee ñu wéy li nga xamante ne mooy waxtaan bi bu maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw bëggee Ahmed ginnaaw bi ma sant yàlla julli si yoon bi di sant samay ñaari waajur di sant waa Géeja waaye xam nga waaw di sant àdduna daal di sant monde entier xam nga waaw di leen nuyu di nuyu diaspora bi ak ñëpp di bëggee jeunesse bi xam nga waaw ndax Bou Siteu kenn dootul présenté Bou Siteu mbëru jeunesse bi la wala du mbëru jeunesse bi waaw jeunesse bi ñëw rek ñëw bëggal ma seen bopp xam nga waaw kon maa ngi sant àdduna daal di sant diaspora bi xam nga Ahmed borom noo Carolina borom ngaay mexe maa ngi koy nuyu suma papa suma lépp waaw maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax di nuyu diaspora bi ñëpp nag di nuyu waa Amérique waaw waa Washington xam nga waa xam nga rek waa Ofirea Rio waa kii ak waa beneen kii bi waa 116 maanaam Amérique bi fépp foo dëgg. bari li nga wax nii waa Mbacke ban dëkk la. waa Ofirea xaw ma daal am na daal nu ñu koy waxee daal mais daal maa ngi bëggee Ohio. xam nga waaw non Ohio yooyu maanaam bul yàq sama émission waaw waa Ohio maa ngi li bëggee ba ak waa Washington waaw ku ci mel ne Marsala mu ngi ba Washington waaw koo xam ne ku baax la Marsala waaw kooku maanaam kooku benn yoon la mu mës a woo dugalal ma 200000 ba léegi nii boobu la ma gëj a woo maanaam wax ni may bëggalee diaspora bi maanaam moom nee na day wàcc liggéey Bou Siteu rek lay zappé. dafa am ci mbégte ci yow. kontaan maanaam moom dama ko yàgg bégal nee na moom bu comme ça bu wàccee nii liggéey nii bu toogee nii du def dara de Bou Siteu rek lay topp. bu lay seetaan xolam day fee. kontaan benn jour la ma mës a benn yoon nag la ma mës a woo marsala suma papa suma lépp per nag gëj naa laa woo asaay namu naa war sa appel yàlla na sa jàmm yàgg marsala ku baax ndeysaan. mais bu si loo nekk. waaw maa ngi nii rek topp dëkk bi topp niveau bi xam nga waaw topp àdduna bi daal topp géejawaay xam nga waaw topp moo loolu daal maa ngi. xaalis wala niveau bi ngay topp wala lan. non instant moom sama niveau moom dépassé na fu may toppee ay niveau affaire yooyu noonu. waaw guddi yi ku toppul xaalis toppoo dara maanaam ku toppul xaalis bëggoo dara ci réew mi. ndax réew mi gis nga nu mu méttee. waaw réew mi métti na métti boo xamante ni xam nga dara bougéegul dara yëngoogul ñu ngi soog a monter Assemblée nationale. te jeunesse bi ñëpp instant yi ñu ngi xaar. gars yi yenn saa yi nga gis kenn woo ma bëgg a fippu man leen non bu leen fippu gaan. xam nga dal leen rek instant yi nii président bu bees lañu am. dëkk bi dañuy soog a installé wu. naan dëkk bi daa métti. waaw non dëkk bi dafa men bu dul lool sax dëkk bi xale la du ma la nëbbu de. barki Serigne Touba Mbacke xale guddi yi nii la dëkk bi gën a métti. lu tax loolu. mais lu tax loolu muy instant dañuy soog am président bu bees gars yi monté installé ay assemblée nationale gis nga. waaw te assemblée nationale tey dañ day jeunesse bi maanaam dañoo ut ñi nga xam ne ñoo leen di waxal ñu leen di kaasal foofu. waaw kon biir assemblée nationale soxla wuñ fa ay teesante soxla wuñ fa ay xuloo
soxlawuñ fa ay dagg sante ay xeex xulo yooyu soxlootuñ ko biir assemblée nationale. liñ fa soxla muy maanaam waxtaan correctement fexe ni jeunesse bi amee. bëgg peuple bi instant loolu lañ war a ko mais instant yi gars yi waratuñ sax tal affaire yi. am nga si ñoom yaakaar. bu baax. ñu nekk ci ensemble. am naa si ñoom yaakaar bu baax a baax toujours nag ñi nga xam te ne dañ leen a fal biir assemblée nationale. waaw ku ci mel ni Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye suma papa suma lépp tey jii nii gis nga ko tey jii ministre la. waaw nekk koo xam te ne mu ngi biir ensemble naa dafa liggéey lu rafet ak ku ci mel ni Alpha Ba. waaw Alpha Ba tamit mu ngi Géejawaay gis nañ liggéey bu rafet ci Géejawaay ñoom ñëpp ay ministre la ñu ngi assemblée nationale. waaw kon tey ñooñu am na leneen lu ñuy xaar ci ñoom ci li nga xam te nii ñi leen fal. waaw dëkk bi daal métti na métti boo xam te ne xam nga waaw nag gars yi fexe gars yi. gis nga ñu ngi wax nii sax pareeguñu gis nga oto bi ñaari oto yi mbëkk. kon lii moo lay wan ne réew mi maanaam télé bi xatul de xol yee xat mais da ngay xool lii nii distance bii nii. kan moo tooñ. ñoom ñaari oto yi. kan moo war a tooñ sax. non kee tooñ moo tax gisoo ko daa taal ak dem te moom lañ bëgg. gis nga réew mi télé kii gis nga tey xol yi xatul de. waaw déggal ma xol yi xatul télé bi xatul de. xol yee xat. te parce que da ngay gis benn nit war a génn. distance bu ndaw looy yàqamti. nga war ko may mu dem looy yàqamti du mu yàgg da ngay dem télé bi xatul. kon na borom oto yi di def ndànk. di yërëm borom cag-cag yi. yenn saa nga gis si borom cag-cag di génn nit war a dem sax nga dóor ko faar mu dellu. yooyu noonu yëpp dafa nekk loo xam te ni xam nga nañuy rafetal. waaw nañuy rafetal daal. am na solo dinañ ñëw ci combat bi nga xamante ni taxaw na par Albourakh Events muy Siteu ak Balla Gaye bu Siteu boobu combat moom xam naa li nga ci xam man mi sax xaw ma ko ci mais nañ ñëw sa combat ak Ama Dia foo toll ci li nga xamante ne mooy entraînement yi xam naa lu tax combat bi ba tey siwagul ak yooyu noonu mais combat ba taxaw na. Balla. yaa ak Ama Dia. man nag du ma la nëbbu na man instant yi jotuma avance de. lay wax ni. non boo nee combat bi taxaw na day mel ni Bou Siteu instant yi beneen keneen bu ma bëggoon a tëggal combat danaan Bou Siteu am na ko aw ma nekkuma si contrat de. mooy yaakaar lu 12 bi la ñuy xaar mu jàll après ñu door a wax. waaw yooyu noonu yëpp mun na am. waaw mais comme dama lay xamal ne instant yi nekkaguma ci contrat. nekkoo ci contrat. non nekkaguma ci contrat ban avance lekkaguma avance. avance Ama Dia. lekkaguma ko. mais tënk ngeen ci ay kaddu. tënk nañ ci ay kaddu. waaw. ba tey ni ñuy toog di xaar te Bou Siteu xale la dafa war a di bëre. dafa war a jël avance comme suma ay morom. waaw mais am na yenn yoo xamante ne xam nga waaw pour man bu ma jëlu avance rek nekkuma ci contrat quoi te xam nga waaw. mais Ama nee na le 12 bi moo teree loolu noonu gars yi annoncé ko affaire yooyu. waaw non xam nga rek maanaam gis nga booy dafa ëppal na teey. Ama Dia. maanaam ñoom bëreeg Bou Siteu ñoom xam nañ dayoo buñ ciy am. événement bu rëy. mais Bou Siteu guddi yi kuy bëre moom dayoo yoo xam nga dayoo bi combat bi di am. waaw guddi yi waa Tivaouane Peulh nga xam ne guddi yi ñu ngi xaar Bou Siteu. waaw génnaatam biir Tivaouane Peulh. national. Géejawaay di xaar loolu waa Baxdaad suma koñ jeunesse bi. maanaam guddi yi maanaam boo bëggee dégg-dégg guddi yi nii. su ma ñëwee stade damay mabal stade. mais Ama Dia da laa xam te xamoo ko Bou Siteu loo xam si Ama Dia. non kooku man xawma si Ama Dia dara. lu dul benn yambaru mbër boo xam ne ci làmb la nekk xamul tus si làmb. daanaan la de. waaye du taat du Ama Dia di ngaaka bu bon. nu mu nekkee ngaaka. Ama Dia ngaaka bu bon la. bu yàgg Ama da ngeen bokkoon gel wala nangam ak nangam. wala waaye déggu lu ma la moom dafa ñàkk fulla te na am jom. lu mu def fan yi moo loolu saa yi nii maram naar lay doxaan. kan maram naar. te maram naar sama rakk la amal doom sa xeer di nuyu maram naar bu baax. maram naar bu prince affaire yu ñàkk fayda affaire yu ñàkk kersa yooyu. mais maram naar bu prince nga wax. na bàyyi sama rakk la amal doom sa xeer. mais est-ce que amul droit na ko. mais gis nga am na yenn yoo xam te ne sànq rek maa gis mu esthétique ko di dugal ay kër. gis nga am na yenn yoo xam affaire yu ñàkk fayda la lu toll ni Ama Dia paa boobu noonu mais yow paa da ngay yam say morom. di doxaan ay xale yu ndaw yoo xamante ne nii yow mooy loolu mais am na yenn yoo xam gis nga am na yenn yoo xam ne affaire yu ñàkk fayda la. loo nga koy fii rek maram. non te parce que maram naar sama rakk presque sama rakk la amul tout tànk. ok te moom xanaa neewul am na jabar. am na jabar. waaw gis nga ma naan la gis nga booy yi dañuy toog naan ay bayre gis nga booy yi nii wallaahi du ma la nëbbu de booy yi attanuñ niveau de.
comme Bou Siteu man sama niveau nu mu toll nii. est-ce que naa def yu ñàkk fayda yi naan maa ngi doxaan. ok. atunul du ñàkk fay atun maanaam instant fay na de. barke Serigne Ba ma fay na. ma dégg ñu ne yow yaa fay. wóor kan. yow yaa fay bul yàq sama émission. xale yow xam nga ni guddi yi nii dayoo bi ma am ci réew mi. waaw ama xew. Ama Dia xesaan xewi na. wallaahi Ama Dia Bou Siteu mooy wax gars yi déglu ko diaspora bi ñëpp waa Italie di bëggee waa Lyon bu baax nag. macha allah am na solo. combat bi taxaw na muy Balla Gaye 2 ak Siteu Bou Siteu boobu làmb sa grand ak ki nga xamante ni mooy sa turandoo. waaw xam nga man yii nii sax dama waxoon man doo bàyyi naa ko. comme ça benn combat taxaw nii te man ñi ñëwuñu def ak Bou Siteu contrat pour buy def émission di jàllale di maanaam di def ci ampleur. mais may ñëw di publicité si loo xam si gratuit. comme doo wax ci benn combat bu taxaw. non lu yooyu bàyyi naa ko maanaam sama staff bi ñu ne ma Bou Siteu léegi bàyyi nga di wax ci benn combat dayoo bu taxaw nga siy wax di ko publicité ndax yow ay millions de personnes ñoo lay seetaan li ngay wax yaa ngi publicité gars yi. mais kee sa turandoo la kii sa grand la. waaw loolu noonu yëpp dëgg la te ñoom ay centaine de millions lañ leen fay. te ñoom ñëpp bañ jotee avance est-ce que ka moo ci woo Bou Siteu am 200 000 pour booy waxati booy defati émission ngay wax si sunu combat dayoo bu mu toll ak niveau combat bi. mais léegi yow Bou Siteu ngeen encaissé seen i centaine de millions Bou Siteu joxoon mayoo leen ko tous si seen weccet. léegi Bou Siteu di def émission nee naan maa leen di publicité mais ñooñu boo publicité wul sax lamb ja jar na ba pare. jar na ba pare kon fi mu jaree na fa jar mais léegi nga bëgg a ñëw fekk benn porteur de voix boo xam te ne nii ku àdduna ñoo koy déglu nga koy publicité loo si loo xam te ne nii amu si tus. yow léegi bu la Balla woo ne la damaa bëgg nga wax sama combat bi. wallaahi Balla Gaye 2 ñëw ñu liggéey ñu toog ma woo suma ménagère Mamar business attitude Balla Gaye toog nii Siteu toog nii. ñu génne ay papier ñu signé. dëkk bi contrat moo fi nekk. signé protocole man maa bàyyi publicité nit si gratuit da ngay toog ñu teg ñu liggéey contrat amatul naxante man bàyyi naa publicité si gratuit de wala may wax ci ay combat bu taxaw nii nangam di jég di aj niveau combat bi. kon bu doo wax ci combat Balla ak Siteu. maanaam il faut ñu def contrat ndax Bou Siteu man du ma ku ndaw ci réew mi man kilifa laa ci réew mi. am na ñoo xam te ne nii ay influenceurs dañ leen di fay ñuy wax ci benn combat di def ay live ba pare am na loo xam ne daf maa metti ci làmb. ñu ngi rey mbëri. lan la. mais yow léegi da ngay xool léegi ñi nga xam ne ay rapporteurs lañ. waaw ay rapporteurs yoo xam maanaam gis nga li ma lay wax ni ak mu maa metti. lan la te lii damaa yàgg a toog maanaam lii damaa yàgg a toog di koy metti lu wéet. bu la moo la metti. ku ñu si mel ni rapporteurs yi nekk ci làmb léegi rapporteurs yi sax dañuy toog di def interview. di sant ay maa ngi gërëm ay ku si tudd sama papa as ndaw ndukumaan ay maanaam gars yi dañoo rey làmb reyaale mbëri. mais reporter am nañ droit sant. mais loolu du yoon gis nga reporter da ngaa war di def comme ni ngay def interview. yow fan yi sax maa léegi yow tam da ngaa commencé def ay émission mais am na yéen yoo xam du yoon. mais gis nga dëkk micro mbër lañ ko war a di def. mais yow imagine toi koo xam ne reporter nga gën a journaliste nga. amoo droit sant. non amoo leen si droit maanaam li nga xam te ne mbëri ñoo ko waroon sant léegi reporter ñëpp di live. di sant ñoo xam te ne ni di sant di gërëm loo xam te ne mbëri maanaam gars yi dañoo yàqal mbëri yi fi ñu doon amee weccet. ah léegi reporter yi ñoo nangu lool. reporter yi ñooy gërëm léegi Modou Anta moo gën a bëri wax léegi ci làmb. foo ko fekk interview la Modou Anta kañ nga ko gëj a gis mu dem seeti mbër dégg ko micro. léegi ñoom ñooy def seen i émission di gërëm di sant ay maa ngi sant diw te yooyu yéen moo leen yooyu waaye bu la ñu sonal waayeen yéen a ngi rey làmb yéen a ngi rey mbëri mënatuñu am tus si nit ñi baax ñi. léegi mbëri maanaam léegi reporter yi woyaan bu metti lañ nekkee ci dëkk bi. ay lambologue foo ko fekk mu ngi def interview te lambologue nitu lamb la ku xam lamb la. mais am na si droit nag. non am na yéen yoo xam dafa war a denc lamb. mais ku la defal lu baax da nga koy wax. mais tamit dëgg la mais interview yi dafa bëri di live fan yii Modou Mbaye 2STV chaque jour mu live gis nga am na yéen yoo xam dafa war a denc lamb. yéen a ngi rey maanaam li mbëri war a am yéen a ngi yàqal mbëri doo leen tus. bu live lan lay def te loo may liggéey. mais am na yoon yoo xam ne rafetul ay nekk fii naan yéen a ngi live gis nga live xam nga fa la doon neexee. benn bàcc seeraas def benn affaire live nga wax ci bàcc seeraas dayoo bi mu def ci lamb ak bàcc seeraas fi mu yóbbu lamb ak bàcc seeraas niveau bu mu def ci lamb. ok mais da ngay gis benn bàcc seeraas di live sax nga gis benn journaliste génn tamit di live
naan ay tapoté leen ma bu kenn tapoté kenn tapotéwul maanaam bu kenn bul tapoté. ndax live bi mën a toog. fanee dinaa commencé la ak bu ma commencé live ñoom ñëpp kenn dootu fi live. live bi nga defoon keroog jaarul yoon nag. comme lan. mooy live di lekk ak yooyu. waaw xam nga fan yii rek def naa fi live non singom la maanaam damaa yëy singom ba singom bi tas sama gémmañ te man ñëpp xam nañ ni may live. mais yaa ngi doon forcer gars yi ñu tapoter affaire yooyu. non il faut que ñu tapoter te parce que Bou Siteu live am du nekkul lu ndaw man est-ce que xam nga ne c'est la première fois jour boobu laa soog a live man musuma live. ok. ma xoolal ma live. waaw xam nga ñaata personnes ñoo ma doon seetaan. ñaata. 44000 personnes ñoo ma doon seetaan sama live loo xam ne Adamo sax amu ko maanaam live boo xam te ne même pas une heure de temps 44000 personnes di ma seetaan kon Bou Siteu man war naa live kon live kam moom live. yaa moom live. gars yi maa leen dàq live du ma seen monom ci live ay 44000 personnes di ma la gars yi yëpp di tapoter. niveau boobu ñëpp di tapoter. niveau boobu mais Balla Gaye Siteu ñëwul ma ci Balla Gaye Siteu ñoom ñaari mbër yooyu combat ba taxaw na kan moo mën Bou Siteu. waaw non instant pour l'instant nii moom combat bi kenn mënagul gis nga arbitre bi tant que wàcceewul loxom rek kenn mënul. ok. Siteu ngi nii moom Modou Lo lan lañ doon wax. koo dëkk micro mu ne la mu jox Modou Lo favori. koo dëkk micro mu ne la Modou Lo dina ko rey. ana lamb ji. moo tax léegi lamb képp ku ciy wax na nga xam li ngay wax bu baax. mais gars yi nee nañu Bou moo nekk ci pression magam mooy bëri ak turandoo. pression barki Serigne Touba ku yaakaar li man bu man yooyu bu leen ma dugal ci yooyu de man lii nekkul pression si man de. amoo pression Siteu bëre na fekk Sa Thiès. waaw Siteu bëre na fekk kan. guy gi Siteu bëre na fekk Lac de Guiers kon ana pression dawul sax sama yaram. da ngay tëddee ñaaxanaay wala da ngay. amul sax tëddee ñaaxanaay man sama yoon laa nekk di viser sama yoon fexe mbëri yooyu noonu liñ am man ci loolu laa nekk. non waay man sama niveau dépassé na yooyu man fu ma toogoon fii sax di wax ay waxu far sax kilifa moo may woon dama bu ni nga waxee baaxul bul defati yooyu ndax yow sa niveau dépassé na yooyu man sama niveau dépassé ay yooyu ay Balla Gaye 2 kii war a bëre. man sama niveau dépassé na ay Bou Siteu Guédiawaye la dëgg ay Balla Gaye Siteu moo ko defaral licence. man nekkuma ci yooyu de. man sama yoon laa tal man topp ma benn mbër daw ma ci benn ginnaaw mbër sama yoon rek benn mbër jàppale wu ma. gis nga li ngay wax ne bu doon ñooñu dañ maa mus a jàppale wala ma lekk si dërëmu nit. mais Siteu moo ma defaral licence aw ma fayam. waaw Balla Gaye. musuma lekk dërëmam. Balla Gaye 2 ku dafa mel ni sax ku nay la. mais Moussa la bégloo. musuma bégloo benn bég. xanaa ba nga daane Yékini benn bégloo nga ma Moussa bégloo ci àdduna. Balla Gaye 2 ku nay la musuma lekk xaalisam man dama lay wax li fi nekk man gars yi jàppale wuñ ma dañ ma seetaan te nit nag boo ko seetaanee waay ngir yàlla ñaanal ko jàmm waaye. est-ce que nekkul ndimbal na fay fekk loxoy borom. parce que daanu yi moo tax xam naa moo tax. est-ce que xam nga ne Siteu 4 ans ngi nii déggante wuñ téléphone. lu tax loolu. barke Sira keroog lañ daje ngénte Paka Boy bi. Tëngéej berki démb. la 28 bii passé lañ daje ngénte Paka Boy bi. ngeen waxante yéen ñaar. boobu laay soog a waat gisante waa Siteu tur nuyoo te 4 ans ngi nii gisante wuñ déggante wuñ. muy maanaam sama diggante man ak nit ki nekkul ay déggante ay gëj na maa woo. xanaa xamoon ne diggante yu bëri yàqu na si ay gëj na maa woo. lii la tur sama keroog Siteu bañ dajee ngénte wala dafa ma gis rek laxasuma ngénte Paka Boy bi Tëngéej. di nuyu Paka Boy di ko ñaanal ngénteem li ndeysaan ngénte bu neex. waaw ngénte bu valeur daal di ko ñaanal bébé bi yàlla defal ko fulaay dund. mais coow li bëri na. combat ba taxaw rek pimpi commencé. waaw nan nga gisee réaction pimpi après ba gars yi naan waa kër Balla Gaye dañuy porte plainte yooyu nan nga ko déggee. waaw ni ma ko déggee rek muy maanaam gis nga lamb moo nekk lamb moo nekk loo xam te ne lamb milieu bu doy waar la. lamb milieu bu doy waar la. comme nan. waaw comme nan mooy comme li nga wax rek ay pimpi lu pimpi waxati. commencé na taakale Balla Gaye. waaw muy pimpi mu nekk koo xamante ne nii. mooy comme lu ma wax rek. Balla Gaye tamit dafa war a am tamit ku mel ni pimpi. koo xam te ne gis nga lamb léegi xas-xas loola de. lamb wala lii mooy jaay lamb ji. kon pimpi lu ma def nii da nga maanaam gis nga li pimpi wax ni maanaam mooy jaay lamb ji. kon Balla Gaye doo ko lu tax muy jël avance su Siteu gis nga mbër boo jëlee avance am nag lépp loo dégg rek na nga ko dégg ko xam ni xas-xas loo bi commencé na. kon Balla aussi du la woo sax yow nga jëflante ak pimpi. lépp ci contrat man moom lépp nañ ko teg ci contrat ci cadre ko man Bou Siteu du ma ragal. bu sëñ nga jàkkaarloog pimpi yow am jaay joxul jóg.
comme nan comme jàkkaarloog pimpi comme par exemple bu génnee dal ci kaw Balla Gaye nga génn dal ci kaw Siteu. déglu ma la loolu yëpp day fekk bu Siteu ñu teg ak moom ci contrat. xaatim contrat ñu teg lépp ci contrat. moo doo def te yàlla tax sa grand. pourquoi may def te yàlla tax léegi Balla Gaye de ne ma demal dee ma saagaal ay nit mais Balla Gaye de nit ku baax la demal nga xasal ma nit. pourquoi bu Siteu kam moo ñemee taxaw sama kanam bu Siteu dama nga xasal ma nit wala nga attaquer ma nit wala nga attaquer ma nit kam moo ñemee loolu. déstabiliser adversaire xanaa xamoon ne man ku ma woo ne ma bu Siteu attaquer ma nit ma woo média bi attaquer la yow. ok waaw kon daal yow defatoo te yàlla rek tax. defatuma te yàlla tax te bu Siteu maanaam gis nga niveau bi ma toll sama niveau moo dépassé di attaquer nit man guddi yi. est-ce que xam nga ne képp koo gis muy génn naan day attaqué nit koo xam te ne mu ngi tëdd ci di maanaam nekk di sangoo mbàjjam tëdd fu nooy yow nga toog fu wow naan yaa ngi koy défendre di ko attaqué guddi yi nii képp ku fi défendre nit bis dina ñëw kooku attaqué la wala mu ànd ak ki nga doon attaqué ñoom ñaar ñu ànd attaqué la yow léegi loolu am ci réew mi man fii du ma fi défendre kenn de. waaw sama bopp rek laa gëm. affaire daw peloton yooyu mooy lan. mais bu est-ce que combat boobu xañ na arène nationale moog Liss Ndiago beeg ki nga xamante ni mooy Ada Fass boobu combat parce que dégg nañ promoteur bi ne est-ce que duñ ko yóbbu fële jam ñaajo. déglu ma la gis nga arène nationale amul lu fa xajul. arène nationale amul lu xajul arène nationale amul. arène nationale amul lu fa xajul laa la wax. comme boobu combat xañ na fa. waaye pourquoi ba xaju fa. Ada Fass Liss Ndiago Balla Gaye Siteu. waaye doo ma bàyyi nga ne ma xaju fa arène nationale bi loolu xañ na arène nationale. ok waaw xañ na fa. am na solo maa ngi lay kontaanee du nuyu sa waay ji. waaw Mara suma xarit suma lépp. moom foo dem. sama lonko la sama doomu yaa te di nga koy gisee ni Mara mi. dañuy toog 1 mois yoo xam te ni maa ngi géej waaye mu ngi géej te duñ gisante. waaw te ndeysaan maanaam. waaw mooy loolu daal. nit ku baax la waaw nit ku baax la suma waay la xam nga. waaw comme li may wax rek maanaam gis nga affaire yi du ay déggante. affaire yi du ay déggante affaire yi du ay gisante yu bëri xam nga parce que loolu dama gis ni yàq na diggante yu bëri quoi ay diw gëj na maa woo diw gëj na ma koo gis. tey jii nii diaspora bi am na ñoo xam te ne ñu bëri mer nañ leen ci gëj na maa woo gëj na maa message. te yow doo xam ne sax nit ki maanaam yow ci li muy dox ak charge yi. gis nga nit boo ko gis nga nit day bëggante te yàlla tax daal moo fi nekk. question de yëg-yëg. waaw yëg-yëg la rek. walla fii kenn joxul kenn lekk kenn joxul kenn naan. waaw yëg-yëg la man damay toog yenn saa yi kilifa bu mag woo ma ku ci mel ni Siraja démb rek si guddi Siraja. te Siraja kilifa la ci réew mi démb ci guddi rek laa toog woo ma mais xoolal rek. ay milliardaire damay toog ñu may woo téléphone ay poko boy ñoo xam ne ay milliardaire lañ. mais ay milliardaire di woo Bou Siteu moo xam ne nii ay jegewul sax xaaju million nga léegi yow ngay woo Bou Siteu la moo tax maanaam loolu yëg-yëg la man xale du ma la nëbul man ay milliardaire rek laay dégganteel. mais déggante ak milliardaire est-ce que tax ay milliardaire rek ay as ndaw ndu ko man suma papa ñooñu man ñooy su ma jékki-jékki gis ñu woo ma nii su ma décorosé man damay décorosé de mais man du rëy si man quoi. comme ma ne ndeysaan as ndaw ndukumaan moo may woo wala Sirédia pot maanaam du nekk lu rëy si man day mel ne ma toog ni day mel ne rek comme yow mii rek nga woo ma ne la alors ñu waxtaan ndeysaan ñu nekk ay ñoo xam ne ñu bëgg Bou Siteu lañ du dara nag waaw affaire yi bëgg la ak yëg-yëg loolu mooy àdduna te kilifa yooyu dañuy toog ay at yoo xam ne du ma leen dégg te teewul ñu may bàyyi xel waaw kon àdduna loolu la Go Faye day jékki-jékki woo Bou Siteu maire Parcelles Go Faye maanaam gis nga Bou Siteu il faut que nga nangul ko li mu doon ci réew mi man réew mi kilifa yee ma bëgg. waaw damay toog ay milliardaire di ma woo. ñoo xam te ay minti milliardaire lañ. du xaalis. te ñooñu ñëpp muusuma ci woo nit na la soxla lii laa am wala dara. te parce que man du ma ànd ak nit noonu. am na solo maa lay jaajëfal. waaw di la sant bu baax di sant àdduna xam nga di nuyu tamit ku si mel ne Aliou. waaw Aliou tamit di ko nuyu di ko sant frère kii la frère Serif Anne la. Serif Anne démb la doon génte xaritu Baye Ndiaye Serif Anne di ko ñaanal doom ji yàlla defal ko mu am fu lay dund di ñaanal soxnaam si soxna su baax waaw démb la woon génte la fa laa demoon fekk fa ndeysaan Aliou koo xam te ne opération lay def mooy tabaski day def ay opération yoo xam te ne xam nga jënd ay xar def ay opération yoo xam maanaam nekk xale ba pare ku gëm boppam Aliou waaw frère kii la moom maa ngi koy nuyu bu baax di wax ni tabaski bi
nag na ko gaa yëpp xaar waaw mu ngi war a def opération bu doy waar mu war ci ànd ak buusi ta xam nga ñu war ci liggéey lu doy waar koo xam te ni maanaam éleveur la waaw ku ci mel ni Modou Diagne tamit 31 décembre bi këram laa ko féetee ak njabootam yi xam nga ndeysaan maanaam te taban man mooy ki ma la wala Modou Diagne éleveur bu mag la ci réew mi kilifa la 31 décembre bi këram laa ko féetee ndeysaan Modou Diagne sama éleveur bu mag di la nuyu bu baax ndeysaan jantal bëre da koo xam te ni lu mu wax def ko laadum la ma may laadum boo ñëwee tey ji Tivaouane Peulh naa la wan laadum bi maanaam man kilifa yi waaye Modou Diagne yal na sa jàmm yàgg borom laadum yi sama éleveur bu mag bi éleveur u niveau barke Serigne Touba Mbacke koo xam te ni liggéey rek la gëm waaw nekk koo xam te ni éleveur la maanaam képp kuy yarkatul laadum képp kuy yëngu ci affaire éleveur laadum xam nga Modou Diagne bu baax a baax a baax koo xam te ni kenn dootu ko présenté ci réew mi nit ku baax nitu social Modou Diagne yàlla na sa jaamu yàgg barke Serigne Touba Mbacke ndeysaan